Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. lu jar di bàyyi xel ndax dégg nga lam ca wax dafa ni mbokk mi dafa daan gis yonent bi fu mu toll bu taxawee rek gis ko mu dem ba yàgg gisatu ko waaw bàyyi commencé ko taar bi mu dem ba yàgg gisatul yonent bi waaw mu jaaxle nee na ñëw ci bàyyi ñes ni ko man de yonent bi dama ko daan gis waaye léegi lu ma jaaxal gisatuma nee na bàyyi ni ko neel alhamdulilah alhamdulilah si gisatoo yonent bi nee na bàyyi ni ko waaw parce que lii lañ la doon jaas boo pour nga bañ a bàyyi toujours ñu wan la yonent bi léegi jas bu nañ la ba yëg nañ ni léegi nekk nga ci benn yoon boo xam ni dootoo bàyyee yoon bi nga topp yonent bi dem yoonam léegi nag bàyyi la sa yoon sa digganteeg yàlla xoolal ma boobu jàngale mag ñi daan ko jàng xoolal ma xaqiqa bu ci laxasu moo tax ñuy wax ni ki nga xam ni bi mu commencé zikr dafa daan gént bis bu ne ma nga xay di gis dem ba yàgg géntatul rek defe ni sax dafa am ndax léegi nga gis nit ñi man di géntutuma daal dem ba sax bëgg bàyyi dog yu taw yi dellu ci dog yu ndaw yi pour commencé waat génn waaw nga dégg nit ñi man guddi bu ma tëddee gis yonent bi wala maa ngi xay bu mais dama jékki saa rek tuxu rek wala tem sama beneen néeg rek gisutuma dara mu defe ni dara la te fekk du dara li ko indi mooy la mu daan gént dañ ko daan wan loo xam ni dañ ko bëggoon sawal ko léegi nag dem na ba lan ka doon wan heure bu ko neex mu gis ko ci loo xam dootul soxla guddi gu nekk ñu sonal kat ay image yoo xam ne rediffusion la yi passé waaw dañ koy bàyyi rek ba Fathul Kabir jóg su boobaa mu gisal boppam la mu bëgg gis waaw moo tax xay bu ñoo xam ni ñuy orienté ji lu am solo su ko defee rek ku nekk di ci bàyyi xel tabarakallahu Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar